sëñ Abdou Khadre mu ko waxee nekkoon ki nit ku màgg nekkoon suñu imam nekkoon suñu xalif général kon boog lépp luñ ci def rek def nañ ko ngir sagal ko waaye defal nga ngir kóllëre ndax li mu ñuy jëriñ ci suñu àdduna ci ragal yàlla ci wàcc suñu bopp ci rafetul suñu dëkkin ak suñu ay bokk loolu nag bu amee gouvernement bi jël na ay matuwaayam pour ànd ak njaboot gi sëñ si di jiite leen pour jàppaleen ci màggal googu te ni ma ko waxee léegi alhamdulilah ñaari weer képp ñu dem ci grand màggal kon beeg lépp lu ñu fi def daanaka day waajal grand màggal dafa ñuy dimbali moo tax fii CRD bi am nii fu baax la lépp lu ñu ci def rek du luñ ko yàq wala luy naxasaay dinañu dimbali ci kanam bu ñu àddina yépp wuyusee kon boog lu jëm ci wàllu sécurité waa sécurité bëgg nañ mobiliser lépp lu ñu am ci ay nit indi ko ci ay barrières muy xam police mu xam gendarmerie ñu wax lañ ko léegi sapeur pompier waxi noppi lu jëm ci Sénélec moom fas yéene na ne dina dimbali ñëpp ñi nga xam ne déposé nañu ay demande waaye dina am équipe maintenance boo xam ne moo fay ne boo lépp loo xam ne rek nar naa paan wala nar naa yàqu mu taxaw ci ginnaaw ba ñu defee dëkk bi hors délestage si seen ay pexe ñoom xam nañ ñu ñu koy defee ba nga xam ne courant du fi coupé loolu dal na xel ma boole si ne ñoom sax taxaw nañ jàppale sapeur pompier ndax sapeur fi nga xam ne day inondé daf ci am yoo xam ne dañuy soxla ay jumtukaay liñ naan électropompe ni ko comme li ko tur bi bu yoo ñoom courant lay daw il faut que Senelec wàccal leen foo xam ne moom la ñuy branché pour mën a pomper ñoom dinañ leen ko defal sapeur boo leen jógee di ngeen dem ci Senelec parce que loolu moo des soo leen demee ci ñoom pare nañ pour ñëw wàccal leen ay descente ba ngeen mën a branché seen machine mu pomper lépp rawatina nag boori kër sëñ Bass porte parole foofu ay ñaar fukki at ak foofu moom daal dëkk ji inondé yaakaar naa ne te jege na fu nga xam ne ONAS def na fa système am bu ko defee ngeen def fa rek électropompe mu pompe lépp yóbbu ko ci yóbbu ko fañ koy war a yóbbu ba nawet bi nga xam ne suñu borom dimbali ñu alhamdulilah ba tijji na di indi dara loo xam ne mën naa gàllankoor màggal gi waaye am na ci benn point boo xam ne dafay laaj hydrocureur bi ñu xaymaa point boobu bu amul procureur dina gêner lu bari ci màggal gi loolu nag ONAS taxaw na pour teg fa benn hydrocureur mooy ci station Shell bi parce que ñoom foofu dañ ko soxla dañ fa am projet waaye ginnaaw projet ba pareegul léegi te ndox ma daf fay taa mën na gàllankoor lu bari dañ fa yóbbu hydrocureur loolu daal nekk na point boo xam ne soxal nañu lool ndaxte bu indee mbënd ak yooyu dina tax nit ñi dem beeg dikk bi daf koy gàllankoor dina gàllankoor lu bari dina gàllankoor sécurité parce que nit mën nañ ko bëgg évacuer duñu am fu ñu koy jaarale plan de circulation bi fi oto yi war a jaar bu ndox ma fàttee foofu du mën a dem donc inondation li muy gàllankoor moo bari waaye alhamdulilah ak naa ne yaakaar ne bu ñu defee foofu benn hydrocureur électropompe bu ñu def ko booy sëñ Bass Abdou Khadre yaakaar naa ne màggal gi du am benn problème dinañ mën a màggal ci jàmm beneen bi mooy wàllu ndox xam ngeen ne itam màggal gu day doon ndox daf ko yore waaye nag dañu amoon ñetti forage yoo xam ne ci Touba actuellement dafa paanoon waaye OFOR jàpp nañ ci ba bi ñu defee réunion fii dimbali nañu ba indil nañu pompe bu bees ba benn forage bi pare na mu des ñaari forage yoo xam ne ñoo paan benn nag muy forage Bagdad boobu moom mënul ñàkk baax avant màggal gi ndax comme ni ngeen ko waxee léegi lu bari def ci dugg mu und lu bari ci barke waaye ci stratégie maanaam mënul ñàkk am nañu fi joxe kàddu ne parce que kenn nañu jënd pompe daal di ko ci def ndax mu mën a baax loolu laan wax léegi baax na ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaye ñu baral seen loxo tuuti ginnaaw yor nañ njëg pour dem jënd xàmmee nañ lu baax xàmmee lu xaw a yées xàmmee loo xam ne kenn waru ko jënd xëy na mën naa ñàkk mais lii baax nañ ko teel a xàmmee te dem jënd ko comme mu ngi ci marché bi nekkul bitim réew mu ngi Sénégal te xàmmee na ñetti qualité yëpp nañu jubal ci qualité bii gën daal di ko jënd installé ko ci semaine bi
ndax gàmmu gi màggal gi 15 jours moo ci des. loolu laa doon wax léegi ne baax na naam waaye liggéey am na fooy toll da ngay baral sa loxo mën naa gaaw te baax. donc nañ baral suñu loxo te mu baax loolu mooy message bi ma leen di lancé ci côté boobu. ONAS itam am naa yaakaar ne comme ni ñu ko waxee defar nañ seen jumtuwaay ba nga xam ne fépp foo xam ne ndox mënoon na fa taa di yàqal nit ñi ci dem beeg dikk bi ñu daal di ko defar. Eaux et Forêts liñ fi wax laa mën a jàpp mooy autorisation yi daana tardé daana ñëw sax waxtu woo xam ne kenn du ko mën a jëriñoo mais moom li mu wax mooy dinañu fexe ba mu ñëw ci semaine bii maanaam xëñ na dinañ ci jot kon 10 jours avant lu bon alors que ay 3 jours avant ñetti fan lañ ci daan jot daaw ñu ko mën a jëriñoo moom nee na dina góorgóorlu ak direction de l'environnement n'est-ce pas des eaux et forêts ba ñu mën a jot ci autorisation yooyu loolu laa mën a jàpp te loolu moom na ko ñëpp dégg te xam ne loolu ba ñuy dégg leneen loolu daal moo mën a am nañ jàpp loolu te ñaan yàlla loolu mën a am ba ñu mën a jariñoo matt moomu lu jëm ci douane yombal gi incha allah dañ leen ko yeggee ba ñu yombal leen dem beeg dikk bi ak lépp loo xam ne daal xëy na dafa jëm ci màggal gi ñu dimbali pèlerins yi ñi nga xam ne dañ ciy ñëw ñu mën koo indi te duñ ci am benn problème. service d'hygiène tam foofu xel maire dalal suñu xel dina ko jox produit dina ko jox carburant ñu mën a pomper kër yëpp 150 kër yi waaye commerce itam dina ñëw dimbali service d'hygiène ñu dimbalante ñoom ñaar ndax produit yi ndax gan moom màggal bu amee lu ne la ñuy gis dañu ay produits périmés yoo xam ne ni dañ koy indi di ko jëfandoo wala bëgg ji ko jaay bu ko defee bu ñu boolee seen doole yaakaar naa ne ndugg dina am te ndugg mu baax lay doon kenn du indi lu périmé wala loo xam ne bu nit ki ñibbee këram da indi loraange loolu dalal suñu xel marché bi li fa war a am dina fa am te lu baax lay doon lu mu mucc ayib yaakaar naa ne daal loolu buñ ko boole suñuy doole sapeur pompier taxaw ña mu daan indi mu indi leen fexe ba inondation yi ñu moytu point yooyu traité ko teg fa hydrocureur boo xam ne dañ koy prépositionné ndax suñu màggal gi ren dafa am lu mu àndal na ak nawet ndax alhamdulilah nawet bi tijji na xam nga fan yi taw yi mu taw fekk 15 jours su tawaatee taw yu ñu mel fa war a am ndox yëpp dina am ndox ñu fexe ba fii électropompe war a am fa fexe bi hydrocureur war a am mu am fa loolu moom la ñuy ñaan parce que fagaru moo gën faju loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne buñ ci yàlla dimbalee suñ ko taxawalee loolu dina mën a am maire tam ñu ngi koy gërëm dëgg yàlla ab doxaat ka parce que ñu war a dimbali ci service yooyu yee bari na waaye képp kuñ ci yëkki kàddu rek moom fexe na ne dinaa taxaw pour jàppale la ci li ngay laaj moo xam ci hygiène la képp ku fi yëkki kàddu te maire war see soob loxoom amul benn yoon bu mu ne maire mënu ko dina jéem ci kentulaay kantan loolu dama ciy gërëm di ko santé au nom du CRD ne maire bu disponible la bëgg a jàll muy nekk ci wetu administration di leen jàppale kentulaay kantanam tam loolu aussi jar na rafetal ndaxte moom ci CRD bi la bokk waaw ci ñun la bokk moom représentant état la aussi waaye mu ngi ciy def dox waaram bu baax loolu baax na ma souligner ko aussi pour encourager ko de ko li ngay def gis nañ ko nga continuer ci baax vraiment ñu ngi am yaakaar ci yow bu baax a baax loolu daal moo nekkoon point yoo xam ne tey mënoon nañ ko wax am yaakaar ne le 3 ba le 4 ci cérémonie officielle bi yaakaar naa ne màggal gi dina nekk màggal gi nga xam ne mu mucc ayib lay doon ba lépp luñ ci ñaan yàlla may ñu ko incha allah. ñu ngi leen di nuyuwaat di nuyu monsieur le gouverneur di nuyu seen adjoint di nuyu monsieur le préfet ak monsieur le sous-préfet di nuyu chef service yi taw yëpp di nuyu monsieur le maire di leen sant bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne seqoon nañ ko tey jii muy CRD bu jëm ci màggalu Sëriñ Abdou Khadir ñu ngi sant bu baax gouverneur ci taxaw gi nga taxaw jotaay bi ak taxaw woon war a bi nga ko taxawoo tabaarkalla yàgg nañ fee ñëw yàgg fee teewe taxawaay yi nga taxawaay tey itam bokk na ci taxawaay yi gën a rafet yi ñu fi fekke suñu xel dal na bu baax a baax ci daje gi ñu daje yow ñi ngi door a daje yow fii tey
waaye yaakaar naa fii dafa tàmbalee ñëw di seer ëpp na fukki at ñaar fukki at sax mën na ko waaye tey nag gisaat nañ xarkanam bu bees boo ci ubbi boo xam ne daalal na suñu xel ci sa jotaay fii ci région bii kon nag yàlla na yàlla taxaw ñu ngi sant bu baax itam nag ñi nga xam ne ñoo ngi seq liggéey bi te ref yi moom yàgg na noo seq liggéey bi moom itam toorkal la defal na ci yeesal yu bari yoo xam ne bi mu fi dikkee ci Mbàkke moo tax ma daje bi ñuy waaj a daje nga xam ne moom la ñuy def le 29 saa bu dikkee moom da ci taxaw mel ni bii nga taxaw ku ci ne la nga waxoon mu taxaw waat la ba xam foo ca toll kon nag ñu ngi koy gërëm di sant ñëpp itam di beral ak cant nag monsieur le maire moom day suñu xarit suñu wëllëre noonu mu ko waxee bari na ñu koy teg fii ñoo xam ne li tax ñu koy teg loolu mu wax moo tax teguñu ko en tant que maire dama ko teg en tant que taalibe Serigne Abdoulaye boo xam ne daa bokk ci kër Serigne Abdou Khadre boo xam ne ba mu nekkul ci maire bi màggal gi ma saa jot dañ ko daa yónnee ay lettre di ko teg ay mbir moo tax saa bu màggal gi jotee daana ko teg loo xam ne maire bi taxul ñu teg ko waaye taalibe bi ngay tax ñu teg ko kon nag loolu ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ñu ngi sant ñi nga xam ne mooy comité organisation bi nga xam ne ñoom la àndal ñoom it nga xam ne saa bu tollee fii ba egg ca màggal ga dañuy bàyyi seen it yëpp di xëy ci Serigne Abdou Khadre ngir lu defar bis bi ak lu ko yéwénal ñëpp ñu ngi leen di gërëm di turu Serigne Cheikh Mbacke di leen sant bu baax a baax di leen xamal ne kontaan nañ bu baax a baax daal ñu ngi sant bu baax presse bi itam nga xam ne fii ñu ko tàmbalee ci CRD bi ba keroog yi egg cérémonie officielle ba saa bu leen soxlaa ñoom ñëpp dana ñëw fekk suñu ànd ko ñoom ci liggéey bi kon nag ñu ngi leen di gërëm te di leen soññ ci taxawaay bi nañ ci jàpp lu man lépp kon baag ci gàttal daal lii leen doon wax loolu noonu di leen sant bu baax di woo ñëpp nag ci bis bi nga xam ne ci leen jëm si muy bisu Cheikh Abdou Khadre Mbacke gis koo xam ne si liggéey yàlla ak liggéey yonent bi liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo doon ay tànkam nit ko bëggoon ñëpp amul doon am noonu fu baax fu lu mu dégg ak fu mu ko dégg mel na ne moo ko jëf mel na ne moo lu mu ko jëfal loolu la bindee woon lu baax rek la bëggoon doon nitu jëpp moo tax saa bu accès ci bisam bi ñëpp dañuy jàpp ne seen bisa kon nag ñu ngi koy yëgalaat ñëpp daal di ñaan ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ alxalifatu am di sa yàlla yàgg ko suñu kanam ñaan Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ si Sëriñ Abdou Khadre yàlla yàgg ko suñu kanam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh